Micah on the track. sama gars yi kontaan naa fi yéen de kii moom sama xarit la ma kii xarit bi yàlla la yow leen xamante taw ma ne ko dama lay invité suñu kër nga ñëw leer si leer bu saf ginaar de xanaa war naa ginaar yëpp ginaar dama ko bàyyi gaale ndax ginaar yi moo bilaay ay jógal nag keneen ñëw naa fi waaye xool non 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 am solo man xool la su ma ko jàppoon ma leen kaale ngeen leen faramaaren nga waaw bilaay kii kër gu moom kër baa fall sama yaay lu bëri la jënd ginaar yi bëri na tey moom bonus tey la ndax tey la dernier jour bi waaw bilaay tam moom mooy lu bëri daal mais fii nag daf na comme seen kër ku leen xeeru leen leen ku leen piis leen leen pour kuy mel leen leen rek moom kay moom ginaar kay moom mooy loolu ginaar salaamaaleykum ñu lay ziar si jàmm sama xarit la kii sa xarit waaw xale bi yalu la xale bi yalu kii may maman Aïssa maman Aïssa sama bu baax bi kii ko baax wax nga dëgg day sax na ngeen def nag yéen maa ngi leen di jàmm ñaa leen invité waaw jar na ko de ma ne sama niyaa mu nit ku baax la dëgg la de moom daa doon ku baax ndeysaan depuis ñoo dañuy invité ci ginaar yi waaw dañoo bàyyi suñu reer yëpp wax na dëgg na xam naa ne ginaar yi moom doy na bëri na waaw te man doo mën ma ko lekk dëgg la te dañ koy bokk di ngeen a baax ndeysaan loolu fi ngoon de waaw ba na déet ginnaaw ga ay jàmm nag Baye Fall la waaw wax si suma fi kenn ku ñëw bokk waaw masha Allah non ñëpp benn la weeru koor voilà dañuy yéene ci jàmm sama ramadan te ak Kim Ramla masha Allah ko ku ñuy xam masha Allah ku naa ja gaaw na leer bi ñëw yow da nga yàkkal ci ginaar la ginaar jaara waaye andi leen ndogali waaye andi leen ñii andi leen waaye waaw ñëw leen na ngeen def nag sëñ bi daanaka léegi mu jeex. da mu jeex kaw. Tabarikàlla. Ndala. Tubaarikàlla. moom ne ko ñun ñëpp a ko bokk. Ndala. Tubaarikàlla. Ndala. def dem ñaani bool yi. da nga ko mujjee roo. ginaar rek leen mën nga nii. seen yaay ngeen doon. waaw ginaar moom laxal waaw ginaar waaw man ganaar yi de loo ci xamul nag. muy ginaar yee nga saf. ah man naka la. yow ginaar di xonk la de. papa fii ginaar yu weex bu boo jum la jàpp lii la ginaar xam nga ne sombi la. daa seen ginaar yu sombi la yéen seen ginaar yu ginaar damay ko ginaar yu weex ah kon du ginaar ñaan ko. non jël ko ñaan ko. yow lii nga ma waxoon. ak a sax. ñaan ko nag bett nga ma de. lii nga ma waxoon yow. loo ko mën a lii ñi ñoo ko topp léegi. bu mel sama xarit nga. sama xarit sax rek may
leen. fu dem ngay jooy looy jooy. kër ga am na réer kër ga am na réer looy jooy. xool bee fees ginaar. yow ba nga naan ginaar li ay ginaar seen sombi bi yéen man danga jekk ba ma gisee sa yére dagg ak sa papa ji benn couleur am. ginaar yi ngeen bëgg a looy def nii sa ngaamiru xëy di mel ne jarul borom kër. ma bëgg la demee jëf dara moom mi mënuy fi yow waa ginaar yow ngeen fes fes nga jërë bopp. waa ginaar yi yow. awa sa neew jégal day bu jël may ma lay yow def li ginaar li doom na xaj sama dal yow da nga nan xalam li may ginaar yi. ma kemmo fu ma laala yow joxe woo dem ba nga woo dem ba lekk di ko lekk nag lii da ngay jaay dëgg waaw yow joxe woo dem ba fayoo courant fayoo ndox waaw invité naa la bu dëgg fi nak da nga def fii ginaar ngeen jël teg ci bi di génn fi ay soom man waxuma loolu yow woo dépense te woo dara yow nga invité say te yow xam nga ne ñun lii lañ xam ne tey yàlla baax togg leen réew mosu noo togg leen nga dem di invité soom bi lañ am ci lañu sant yàlla naa ni saf na de waaw man leen am na ci la nag leen man leen soom bi lañ am nag fayoo courant waaw fayoo ndox ah fayoo daal yow nga ne da nga invité say gan ñu ñëw ñaan ginnaaw da nga aw yóbbu leen ginaar yóbbu leen yóbbu ginnaaw bi nee na seeñu leen papa ay sama loxo bee ka saf da ko seeñu leen ale góor yow moo baax ale kumba waay waaw nii rek waaw kay oh way mais ñaa ko ginaar yi neex na da ngay jaay waane dama def neexuma dama def daal neexuma woo madame neexuma tax aleykum salaam chéri boy waay ay waay yum bañ ñëw na waay yum bañ ñëw na ci loole namm naa la de ana wa foofa mbaa yéen ci jàmm namm naa la nag de mbaa xam nga lool sa doom yee la gën a namm nag xaa ndigal ma woo leen ak sa lii ci lan la duma kii ne yum bañ dama ne sonal na ma trop dama ya fi la ma toog dama tolti la dama toroxaw dama ba nga gën a kër gi ba léegi ci torox tàngaay nekk léegi yow ñaan ko loo fi def ba sa nijaay la torop wax dëgg dem ma tala kii damay toj penc gi nga mujjee fekke mu def ko lay bañ ma wax ko fii ay wute jox daaw amoo ñoo dajale ci bindu ay lekkkat ñu bàyyi seeni kër mu ne leen yéeyaay sama nijaay daa togg ay ganaar moom ñoom maam mu dem invité la indi leen ndeke soom bi la léegi la ko dal la dootu ko waxat gone yaa ngi ci biir gone yaa ngi ci biir seen loolu wax na ci ba mu lus balaa nga invité da ngay laaj ba pare waaw dëgg wax na ci ba mu lus ñu ngi ci jàkkee jaara Fatou mu ndaw ñëw leen seen yaay ñëw na kaay leen yaay sa waaw ñëw leen dañ laa namoon nag ndeysaan kon ndeysaan ala la nam ko jëriñ yow man maay sa nijaay ñii ñooy seen yaay laxasuma kay ñëw na waaw man dama boole gàcce gu bëri ak nga nekk fi yaa ko teg sa bopp muñ leen yow yaay waxal ba lii moom ba beneen korite rek lii moom geneen korite rek lay amaat waaye di jeex yaa ngi si jàmm laay ma sañoon fii laay woore waaye xam nga waaye ma tax ma naan ma mën a def rek naa ñëw wooree fii nangu nañ la de billaay maa ana ki ne si biir daa dem lépp ba ji day waaj a ko dégg nga di xoolal yaay sama léegi ma xam nga man Ibadou laa yaa ngi ko toog waaye yow da ngaa bëgg muuru moom yow moom wute nga ak ñii da ngaa bëgg muuru sama yaay kay daa léeree ko xam naa yëpp ngeen seen yaay jongo ma kay seen yaay rek yëpp ko man da jaaxal ngeen yaay jongo